32 kilos laa indi bu teggee benn ma toroxal ko bu bëree ma daan ko bu ma songee ma daan ko bu xeexee ma dóor ko mu këpp pare naa pour lépp. est-ce que di ngeen xeex. damay xeex damay bëre. gis nga ko combat bu bëre mën naa ko toogal baax man Assane. nekk si Kambaaw. comme Liss Ndiago ak Laurent Ndiago ak équipe yëpp. lan ngay préparé tey seen combat. su ma ko préparé. waaw préparé naa xeex. préparé naa bëre te maa ko gën a gaaw maa ko ëpp doole. maa ko ëpp doole. maa ko ëpp doole ñaar wax naa la ko. wax naa la 32 kilos laa yor. 32 laa la wax. billahi wallahi taala moom laa indi. waaw moom mu mel ni bu ñuy tiital ki nga xam ne moom mooy Liss diggante ak Pokola du bëre bi mais doole bi la ñuy xalaat est-ce que doole bi ngeen Pokola maa ko ëpp doole. Pokola wax la ni rek mais Pokola bu ñu jàkkaarloo du wax xam na ni maa ko ëpp doole maa ko dàq bëre. Liss Ndiago rek bi ma xam man. moo dàq bëre Pokola du moromam. kon jàpp ngeen ni combat bi yàgg. combat bi du yàgg. mën naa la may 5 minutes bu fa am 5 minutes bu ma ko bëree Pokola te daanu ma ko. d'accord barke alxuraan. merci beaucoup kontaan naa ci yéen. Abla Khadim doo wax Abla Khadim waaw. Bambe day tàggat ñaam bi ak kii Serigne Baba Serigne Ndiago la ñuy toog Pokola day xaar ba bëri doole bu ko fekkee ñange wu ko te ñu Pokola Ndiago ko na la ñuy toog Pokola ñu amaana ñu soxla ay Pokola ay rek faar ñu ngi soog a tëj ci ko ci dem bara bu lo yu sa ya arani moy Ndiago sa lañuy toog Bambe day ñu legal Bambe day ñu legal mais déranger. Dragé, let's go, Dragé. Dragé, ñëwal. bëgg naa leen lépp jàmm. waaw. doo fi ah. barke alxuraan karim. maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Diagne Diop waay rafet naa seen teewaay fii. waaw. mais Liss da nga koy indee. ah. mais Liss da nga koy indee. Liss da nga ne dama jël Liss ba pare. waaw ñëw si.
waaw waaw. organisation zéro. non organisation bi kenn xamul lan la. dañuy ànd ak mbër mi dañuy ñëw gën a bëgg a feeñ mbër mi. am na leen nga jaar moom mel ni yaa dina pare combat bi ak leer nañ wala li fas yéene am na wala ma li wala li fas yéene wala ah li ja mais li lan la ko la daan ni lan la ko doon nañ ni fas mel ni dalo ki dalo waaw di doon ñëpp seen waajuwaay waaye dina ko lu seen teewaay fii yooyu ñëpp waaw dama la koy ñaan ngir yàlla yéen ñii di ma topp nii ñoo xam lu ñu wër waaw nañ taxaw ne zéro autorisation kii bi rek ngir yàlla population yi quoi ñu bàyyi ñu ni concentré wu te yàlla tax ñu lu bëri dañ jël ngir yàlla bàyyi ñu concentré wu yéen ñi ma ñëw yéen ñi taxaw nii pousse leen sama kanam yéen ñi pousse leen sama kanam fii pousse leen nii fii leer yéen ñi pousse leen fii yow mi wax toogal yéen ñi toog leen lan moo tax yéen mënoo leen def seen bopp ay mag ma ñëw ay leen liis ma ne mbër yi nga xam ne yéen a ànd ak Liss Ndiago arrière leen ma xool mbër yi ànd ak Liss Ndiago rek arrière leen ma xool arrière leen Babel wax leen ñu arrière xaar leen fii yéen ñu war a defar yéen a yàq ma ne yéen ñëw rakk ñëwal nii si sama ñëwal si sama wuy ma xaar leen ñii grand yow miy filmé taxaw leen ñii grand yow mi yor sa micro taxaw leen ñii yéen ñu taxaw doon nii kii kanam waaye waxal tur mu puus waaye grand koo leen puus nii yéen ñii ñëpp si kii biir géew ma nekkoo leen fa ay la fii bëri ba arbitre sifflé doo leen fa taxaw génn leen doo leen génn ku nekk di wane sa bopp nii xamante nañ bàyyi leen ku nekk di wane sa bopp puus leen waxal waa côté ma ne ñële combat bi nekk combat Liss combat jàmm gën la. waaw comme niñ doon waajee rek waaye bii de si raw inshallah. lan mooy différence bi. différence bi mooy entre Pikine jàmm gën rek. lu waral loolu. kër bi la ñoom loolu la ñu woote. ma dem Pikine Pokola ne ma li ma moom dama koy jël par force fan la ko teg. amu fi dara fii amu fi dara dimanche lépp ñoo xam. Liss ban Liss la dara gis dimanche. dimanche ngeen mus a gis ci xeex ak ci bëre attention Baba Lakassaye barke daa ko mag bi yow ku la xam ne jàmm gën moo la ñor barke Seydina moo fa tax ngay teewal dara foo jàmm gën fu ne Baba Lakassaye ñu ngi bëgg si yow bëgg nga yaay Liss léegi ñi tamit Seydina moo fa tax toog leen ngir yàlla ñi nga wax bëgg baax na mën mën ndax bii toog leen te yàlla tax affaire bi dafa war nice barke Seydina moo fa tax yéen ñi taxaw ñu ngi ñëw ñëpp di xoole amu leen fa benn njëriñ nag ñu bàyyi fi mbir mi kese ak ñi ñuy àndal bëri nañ ko ñu ngi waaw ñu ne si mbir mi ñu ne fi mbir noonu yéen a ngi nekk ci
jege tuuti loolu moo dem bëri soo ñëwul waaw
Awe.